بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. رواه إمام المحدثين. mbokk yi suñu waxtaanu tey mi ngi jëm ci benn xadis bu am solo, xadis boo xamee ni Umar ibnul Xattaab radiyallahu anhu moo ko solo jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ni dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni: innama al a'maalu binniyaat. mu ni jëf yépp mi ngi aju ci yéene. loolu soo ko déggee sa xel ci li muy jëkk daj mooy xadis bi li muy jàngale moo di al ixlaas. al ixlaas moo di sellal, nga xamee ni dafa bokk ci jëfu xol yi, te ñi jàng dañuy wax ni jëfu xol yi moo gën a kawe fuuf jëfu yaram yi, ndaxte yéene ci la jëf di selle waaye itam ci la jëf di yàqoo. moom yéene bu ñu nee jëf ji kat jëf ju baax la, jëf ju wér la, jëf ju rafet la, jëf joo xamee ni dañu koy boole ci jaamu yàlla yi, dañu koy boole ci jëf yi yàlla subhaanahu wa taala gërëm, day fekk ni yéene ba ci boppam dafa rafet. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni jëf yépp mi ngi aju ci yéene. nga xamee ni yéene bu baaxee jëf yi baax, bu rafetee jëf yi rafet, waaye bu yàqoo jëf yi yàqu, waaye bu ñaawee itam jëf yépp ñaaw. moo tax doomu aadama bi subhaanahu wa taala war naa fexe ba lépp lu muy def mu sell, te pour mu sell mooy mu yéene ca jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. ba ci sax yéene bi nga ci yéene sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala ay degré la, ndax nit ki mën naa jëf ju baax yéene ca dafa ragal yàlla subhaanahu wa taala, maanaam ñemewul yàlla, moo tax lii ko yàlla digal mu taxaw ci def ko, kooku sellal na macha allah. waaye am na koo xam ni lii muy jëf muy jaamu yàlla gi muy jëf ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, yéeneem mooy mu am ci aljanna, mooy yàlla subhaanahu wa taala bindal ko ci tuyaaba joo xamee ni ëllëg bu koy fay dana ko faye li nga xamee ni moo di aljanna. waaye nit ki itam mën nay jëfu jaamu yàlla, waaye bi mu koy def mi ngi ci yéene am kersa gu mu am ci digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. mooy yàlla bindu ko, wërsëgal ko, may ko wér, te fayu ko dara, rus na yàlla subhaanahu wa taala di ko gis
muy sàggane li mu ko digal wala muy def lenn lu ko yàlla subhanahu wa ta'ala tere. waaye itam mu yéene ci jaamu yàlla ji muy def joxe aqu jaam boo xamee ni dafay jaamu sangam, ndax nag diggante jaam ak sangam am na xaq yu ca war. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal na wax naan yàlla nee na man yéemu naa ci doomu aadama bi nga xam ni man yàlla maa ko bind muy jaamu keneen ku dul man wala muy jaamu leneen lu dul man, waaye yéemu naa ci jaam bi nga xam ni man yàlla maa ko wërsëgal muy sant keneen ku dul man yàlla subhanahu wa ta'ala. kon ñu xam ni yéene ci la jëf di selle, ci la jëf di ñàkk selle, waaye ci la jëf di nekke jaamu yàlla, waaye ci la jëf it di nekke leneen lu dul jaamu yàlla. ndax nag doomu aadama bi mën naa jëf-jëf joo xamee ni jëfu àdduna la, waaye ci saabas yéene bu sell, yéene bu rafet, yéene bu baax, jëfuk àdduna googu dana soppali ko doon jaamu yàlla goo xam ni dañ ko cay bindal tuyaaba ëllëg yàlla fay ko mu doon aljanna. masalan nit ki mën naa wut lekkam gu neex, maanaam saaf ganaaram gu neex, lekk ko ba suur, naan jiwam, lekk firweem, naan attaayaam, loolu yëpp boo ko xoolee jëfu àdduna la. waaye moom bi mu koy def yéene mooy na lekk ba suur, am kàttan, mën a taxaw jaamu boroomam subhanahu wa ta'ala. gis nga kon loolu mu def lépp dañ ko ciy bindal tuyaaba. ndax nag lépp loo xamee ni da nga cay jokk pour egg ci jëf ju baax jooy def sa digganteeg sa boroom, loolu attey jëf ju baax ja lañu koy jox, moo di na jëf ja nekke jaamu yàlla, loolu nga def pour egg ca jëf ja noonu lañ koy jàppee ak jaamu yàlla. waaye nit ki ci boppam dana jàpp ba sell, jóg julli, tàll loxoom yàlla, kañ ko, bàkk ko, sant ko, màggal ko, jox ko àqam ba mu mat sëkk, loolu doon jëfuk àllaaxira, doon jaamu yàlla, waaye yéene moom ma nga ca jublu pour nit ñi gis ko ni kii kat moo mën a jaamu yàlla, ni kii kat dafay sellal, kii jaamu yàlla la boo xamee ni saa bu ne mi ngi déeyaaleeg boroomam. léegi jëf jooju nekkoon jaamu yàlla, nekkoon jëf ju baax, mu mënoon ci am tuyaaba, am ci payug boroomam ëllëg mu doon aljanna, ñàkk yéene bu sell tax na mu génn ci jëfu li nga xamee ni moo di jëfuk àllaaxira, nekk jëfu àdduna kese boo xamee ni yàlla subhanahu wa ta'ala soxlawu ko. moo tax sunu yaay Aïcha radiyallahu anha daan na wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. maanaam nit ki lépp lu mu def te defewu ko anam bi ko yàlla subhanahu wa ta'ala bëgge, defewu ko ci anam bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, bi maana sellal yéeneem googu def ko ngir yàlla kese, nee na jëf jooju yàlla subhanahu wa ta'ala daf koy delloo nit ki. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni nit ki nga xamee ni bi muy julli nee na dafa sellal yéeneem, sellal njàpp mi muy jàpp, sellal julli gi muy julli, rukkoo yeeg sujjóot yeeg sàbbaa yeeg sant yàlla yeeg màggal gi nekk ci biir julli gi yépp mu motal ko, sellal ka na mu ko war a defe. nee na bu paree julli gi ci boppam nee na daf koy ñaanal yàlla ni ko yal na la yàlla wattu comme ni nga ma wattoo ba def ma defin wu sell wii nga xamee ni
mooy kontaanloo yàlla subhaanahu wa taala waaye nee na bu fekkee da ngay julli yéene ya sellul laab ga sellul rukkoo yaak sujjóot yaak sàbbaa yaak màggal ya dara matu ca nee na bu boobaa julli gi boo paree nee na julli gi daf lay ñaanal ni yal na la yàlla sànk comme ni nga ma sànke nee na ñu taxañ ko comme ni ñuy taxañe mbubb mu ràpp daldi la koy sànni delloo la ko ni la yàlla dafa sell bëggul lu dul lu sell kon nga gis yéene ni nga xamee ni noonu la amee solo ci jëf yi nga gis itam ni doomu aadama bi ci boppam dana nekk di def mbir waaye la tax mu di ko def mooy sàkku ca àdduna ak àllaaxira bi maana jubluwu ca àddunay kese jubluwu ca yàllay kese waaye jublu na ca àdduna jublu na ca am ci boroomam subhaanahu wa taala ñu ni jëf jooju du dàqonte ak sellal donte nag tuyaaba ja dina wàññiku ci kaw bu ko defoon ngir yàlla subhaanahu wa taala kese donte nag am na boroom xam-xam yu ni yàlla subhaanahu wa taala nanguwul bokk te loolu moo gën a wér ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla nee na ana agna shurakaa'i an shirk faman amila amalan ashraka fiihi gayri fa ana bari'un minhu mu ni yàlla subhaanahu wa taala nee na man duma nangu ñu may associé ak dara duma nangu ñu may bokkaale dara lu waay def nag daldi ma koy booleeg leneen naka wóor ni man génn naa ca ba set wecc bàyyi koog lam ma boole loon xawma lu muy am waaye duma amati man yàlla subhaanahu wa taala ndax man yàlla dama fiir duma nangu bokk mukk te loolu mooy wax ji nga xamee ni moo gën a wér waaye itam nga gis ni nit ki ci boppam jaamu yàlla gi nga xamee ni moom lay jaamu yàlla mën na cee sonn lool dépenser ci alalam dépenser ci tempsam dépenser ci kàttanam waaye du ca am yàlla subhaanahu wa taala du ca am ngërëmam du ca am tuyaaba li ko waral moo di ñàkk yéene bu sell ñàkk def jëf ji ngir yàlla subhaanahu wa taala dong ndax nag yàlla subhaanahu wa taala wax naa leen ni dafa fiir du nangu moom yàlla ñu bokkaale koog dara moo tax xadiis bi doon xadiis bu am solo ndax wax naa leen ci sama njëlbéenu wax ni leen dafa am jëf yoo xamee ni jëfi xol la am jëf yoo xamee ni jëfi yaram la waaye bi ci gën a am solo mooy jëfi xol moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na faral di wax ni niyatul mu'mini ablagu min amalihi maanaam ki gëm yàlla subhaanahu wa taala nee na ak yéeneem moo gën a jotal jëfam ndax nit ki dana yéene lu baax te mën-mënam wala kàttanam du ca joti yàlla subhaanahu wa taala bu boobaa daf koy fay yéeneem googu nga xamee ni moom la yéene te muy yéene bu baax te mooy yéene jëf loo xamee ni day kontaanloo borom bi subhaanahu wa taala day gërëmloo borom bi subhaanahu wa taala moo tax ñuy wax ni an-niyyatu mahalluha al-qalb maanaam yéene palaasam mooy xol bi moo tax ñuy faral di wax toujours ni gis nga booy julli wala ngay jàpp wala ngay sangu ci diine lislaam yéene ga nga yéene doonul looy wax ci làmmiñ waaye yéene ci xol lay ne nga jublu li ngay def nga def ko te yàlla rek subhaanahu wa taala tax
moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mësu koo dégg ci benn jaamu yàlla boo xamee ni doon na ko def ba mu koy def muy wax yéene ko ci làmmiñam du julli du jàpp du woor du lenn lu dul ci aj Màkka dong lañu mos gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko def ñu dégg ko mu wax ko ci làmmiñam allahumma labbayka hajjan wa umra aw allahumma labbayka umratan wa hajja yow yàlla maa ngi lay wuyu fas yéene la ajal fas yéene la umraal ci loolu dong lañu mos a dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaamu yàlla ga yonent bi tudd ko ci làmmiñam ñu dégg ko mu wax ko kon yéene mahalluha al qalb maanaam palaasam moo di xol bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax naan ala inna fi ljasadi la mudga ida salahat salaha aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ni nit ku ne am na benn suux bu nekk ci biiram boo xamee ni bu baaxee jëmm ji yëpp baax waaye bu bonee jëmm ji yëpp bon te loolu moo di xol bi kon jëfu xol bi moo gën a màgg jëfu yaram yi ndax wéru jëfu yaram yi ak baaxam mi ngi sukkandiku ci li nga xamee ni moo di yéene li nga xamee ni moo di sellal bi nekk ci xolu jaam bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Umar ibn al-Khattab ni dégg naa mu wax ni innama al a'malu binniyat maanaam jëf yëpp ñoo ngi leen di tënk ci yéene ci lay baaxe ci lay ñàkk baaxe kon nag wa innama li kulli imri'in ma nawa nit ku nekk lépp lu muy def la mu ca yéene loolu la cay am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos nañ ko laaj ni que benn waay boo xamee ni dafay xeex ngir ñu ni jàmbaar la ak koo xamee ni dafay xeex ngir tàngooru fiir gu mu am ci famem walla giir gi mu bokk ba tax muy xeex looloo ko tax muy xeex ñu ni ko ñooñu kan moo ci nekk ci ngir yàlla mu ni ki nekk ci ngir yàlla mooy ki nga xamee ni dafay xeex ngir baatu yàlla subhanahu wa ta'ala jëm kaw waaye ki nga xamee ni day xeex pour maanaam fiiraange gu mu am ci famem fiiraange gi mu am fi mu bokk walla di xeex ngir ñu ni jàmbaar la kooku amul maanaam benn tuyaaba bu mu cee am ca yàlla waaye kii xeex di jihaad fi sabilillah ngir diine yàlla ji subhanahu wa ta'ala sampu féete kaw lépp kooku mooy ki nga xamee ni moo nekk fi sabilillah xadis bii nag bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee wax boobu dañu nekkoon ci xew-xew bu mag bu rëy te mooy gàddaay gi ñu doon gàddaay jóge Makka jëm Madinatul Munawwar ndax ñi doon gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay mook Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anhuma jami'an la leen taxoon di gàddaay moo di rawale seen diine moo di sàkku ca ngërëmal yàlla subhanahu wa ta'ala am nag saxaaba yu bari yu ca topp waaye ñooñu ca topp nag dañu am wuute ci seen yéene donte jëf ja benn la waaye la leen teqale moo di yéene ga ndax am na ñoo xamee ni la leen taxoon a gàddaay mooy rawale seen diine waaye am na ñoo xamee ni la leen taxoon a gàddaay moo di am na ku leen daan dimbali di leen jox alalam te kooku gàddaay na wuy ji yàlla ak yonentam ñu jàpp ni kon bu ñu ca toppul ndimbal loolu leen doon dikkal dootuñu ko amati ñu ni kon nañu gàddaay kon kooku gàddaayam googu du cay am yàlla du ca am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na itam ñoo xamee ni ba nuy gàddaay booba am na jigéen ju ñu bëgg te léegi jigéen ja moom gëm na yàlla jóg gàddaay ngir rawale diineem ñu ni nañ ca topp ndax buñ ca toppul ñàkk ko ñooñu tam seen gàddaay googu duñ ca am yàlla duñ ca am yonentam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni
faman kanat hijratuhu ila allahi wa rasulih fa hijratuhu ila allahi wa rasulih koo xam ne bi muy gàddaay yàlla ak yonentam ñoo ko tax a gàddaay kooku gàddaayam googu dana ca am yàlla ak yonentam waaye wa man kanat hijratuhu li dunya yusibuha aw imra'atin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilayhi waaye koo xam ne ba muy gàddaay la ka taxoon a gàddaay moo di alalu adduna gu mu xemmeem wala ab jigéen ju mu xemmeem moo ko tax a gàddaay kooku gàddaayam googu la ka taxoon a gàddaay rek la cay am na benn waay joo xamee ni ndaw su mu bëggoon ju ñu wax ummu qays moo gàddaay munu naa ci topp ba waaye sala fu mujj siiw ñu tuddee ko gàddaay katu ummu qays maanaam ki nga xamee ni ummu qays moo ko tax a gàddaay kon mbokk yi yal nañu yàlla dimbali ba ñu sellal yéene yi ba lépp lu ñuy def lu mu mën a doon moo xam jaamu yàlla la moo xam mbirum àdduna la moo xam lu mu mën a doon ñu koy def te ngir jëmmi yàlla subhanahu wa taala tax waaye bu ñu ko defee itam ba noppi ñu bañ a naw suñu ay jëf ñu bañ caa gis suñu bopp waaye ñu ànd ak tiitaange ak toroxlu ngir yàlla nangul ñu ko ndax yàlla nag mi ngi tagg jaamam yi nga xamee ni dañuy def li leen seen borom subhanahu wa taala sant ba noppi nag ànd ak ñu tiit ndax yàlla nangul na leen wala déet waaye daaw ñu def mukk dara ba noppi di bàkku di wane ni ñooma ñoo mel nii ñoo baax ñoo mën nangam ñoo def nangam déedéet gaa yu baax yi dañ daan def ba pare tiit nag ci seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala walladina yuutuuna ma ataw wa qulubuhum wajila loolu la leen yàlla subhanahu wa taala tagge yàlla nañu yàlla sellalal suñu yéene yi sellalal ñu suñu jëf yi dimbali ñu ci ñu mën koo topp gu sell te bañ ko bokkaaleeg dara bañ ko yemaaleeg dara te lépp lu ñuy def ñu jublu ca jëmmi yàlla subhanahu wa taala ndaxte nag wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihi al-a'la yàlla subhanahu wa taala nee na amul kenn koo xamee ni dana la fay ëllëg jëf joo jëfoon lu dul danga ca sàkk woon ngërëmal yàlla subhanahu wa taala dong nee na jëf jooju dong lay fay hada wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh